أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek di nuyu mbokk jullit yëpp di ñëw rek si téere bi am solo mooy téere bi ñu tim nii mooy durusul awwaliya ma tàmbale ko woon mais nag temps yi rek am ko ma interpellé si pour ma continuer waat la nga xamante ne mooy dars yi incha allah su kàttanu borom bi ñu bëgg ko tàmbali waat rek su neexee yàlla tàmbali ko mooy lan dars bu njëkk leen bëgg a ñëw incha allah mooy lan mooy al islaamu la mooy islaamu moo tax mu ne mais waaye nag borom téere bi da ko tëgg sous forme de question ak réponse téere bi mu doon loo xamante ne lu am solo la si ki nga xamante ne day tàmbali xam-xam waaw di tàmbali si wàllu xam-xam lu am solo la si moom moo tax fi mu tàmbalee mooy lan maa huwal islaamu xam nga nit ki loo nekk di si góorgóor di si jaamu rek dafa war a fex na la xam ko waaw moo tax da nga war a jàngal laataa ngay jëf moo tax lii war si jullit bi mooy lan dafa war a xam la nga xamante ne mooy naka la ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala moo tax borom téere bi nag indil la maa huwal islaamu lan mooy islaam mu ne al islaamu huwal qawaidul shar'iyatu allati jaana biha nabiyuna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam min indillahi mu ne maa huwa al islaam mu ne al islaamu huwa al qawaidu shar'iyatu mooy lan ponku sharia la wala kenob sharia la moom islaam ëllëti ba nga xam ne jaana biha boo xam ne yon sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko ñun nabiyuna muhammad ka nga xamante ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne min indillahi mu bàyyi ko si yàlla subhanahu wa taala kon képp koo xamante ne gëmul ne islam si yàlla la bàyyi ko rek yow bu yeboo yow wala ne sikki sàkk si loole bu doon yow yaa ngi nekkoon si diine islam dem sikki sàkk ne islam si yàlla la bàyyi ko yow génn si islam waaw parce que islam si yàlla subhanahu wa taala la bàyyi ko moom waaw yàlla nag yebal ka nga xamante ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jokk ko mooy lan moo tax mu ne maa hiya qawaidul islam lam mooy keno lam mooy ponku islam mu ne qawaidul islaamu xamsun shahadata an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamu salat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila mu ne qawaidul islaamu xamsun juróom la ponk yi islaam mu ne juróom la kenn islaam juróom la bépp boo si waddal rek sa islaam xamal ne yow amatoo islaam ponk boo si bàyyi rek sa islaam wératul mooy ab kër boo xamante ne mu am ñeenti coin na dindi benn coin bi na bëgg ne da ngay tabax déedéet kër gi dee màbb waaw du man nekk moo tax ponk yi juróom la juróom yëpp da nga ko war a matal am na yoo xamante ne yooyu moom c'est obligatoire da nga ko war a def am na ya nga xamante ne bu dee da nga feebar wala bu dee amoo alal bi wala bu dee yow wér-gu-yaram bi mayu la ko boobaa wàcc na la waaye am na yoo xamante ne du la wàcc mukk waaw comme la nga xamante ne mooy wàllu koor ka nga xamante ne mooy wàllu aji màkk waaye nag bu dee julli du la wàcc baatu seede yi julli yooyu yëpp joxe asaka moom soo amee na def ko soo ko amul wàcc na la koor tamit noonu am na nit boo xamante ne moom lay laaj incha allah dinañ si ñëw si neexee yàlla moo tax mu ne maa hiya qawaidul islam mu nekk la mooy ponku islam mu ne ponku qawaidul islam mu ne xamsin juróom la mooy ban mooy shahadatu an la ilaha illallah mooy na seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul yàlla wa anna muhammad rasulullah na seede ne yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw yàlla la wa iqaamu salaat na saxal julli waaw julli da nga ko war a saxal da nga ko war a taxawee saxal ko lépp lu muy laaj ne jox ko parce que li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a xisaab yow nit ki li nga koy njëkk a xisaabal yowmal qiyaam mooy as-salaa su baaxee lépp baax su bonee lépp bon moo tax nit ki dafa war a góorgóorlu di bàyyi xel la nga xamante ne mooy wàllu julli ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si biir safara sa biñ leen laaj di lay indi fii mooy lan mooy daaw ñu taxawee julli
kon su ko defee ñu bàyyi xel bu baax si julli. waaw ñaareel bi mooy ban ñetteelu mooy wa ita zakar mooy joxe asaka wa sawmu ramadan aj mooy wóor weeru koor. lii moom chaque at la saa yu ñëwee rek dafa war si yow. kutiba alaykum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. waaw mooy juróom bi mooy lan mooy wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila mooy aj màkka si boo xamante ne am na kattan bi mooy leen am na wér-gu-yaram bi wala am na xaalis bi su boobaa ilayhi war na si yow sabilan benn yoon. waaw su ko defee rek incha allahu après dinañ ñëw maana ashhadu an la ilaha illallah yooyu dinañ si ñëw tamit maana ashhadu anna muhammad rasulullah. waaye dañuy bëgg a ñëw nànk rek si dar si pour ki nga xamante ne moo ñuy topp mu mën a comprendre la nga xamante ne mooy leçon yi. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.